asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt jëm ci diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag suñu waxtaan dañ koy defaat benn laaxante biir jëm ci suñu jëmm yi, jëm ci suñu mbokk yi nga xam ni dañuy jàngale di waaraate di yeete neeñu ci wàllu diine. ñu gën a farlu nag ci di settantal suñuy kàddu. bala cee dara génn war nañ ko xool ba mu xam ne lii kat lu mën a génn la donte direct du yomb, waaye sëriñ bi nit bu yemee ci wax li mu xam rek ak li yoonam nekk mën naa am day njuumte du ca am. waaye li nga xam ne mënuñu koo nangu nag mooy jamono bu nekk nga génne ci sa gémmiñ lu rëy bu ñu xëyee ci ëllëg sa nga dikk taxaw naan damay jéggalu. loolu rafetul ci nitu diine, rafetul sax ci nit ku ordinaire koo xam ni kii jàngale woo yare woo, waxuma la ak koo xam ni kii yow jàng ak yar la ñuy xaar ci yow. buñ ne ñoxor njaay rek nga génne ci sa gémmiñ loo xam ne lii sa bakkan rek ngay topp, ñu dékk la micro bi ngay tararari di dem. loolu faw ñu seetaat ko nag bokk yi, parce que nag day dem ba mujj li ñuy def dootul am sens, diine dootul am sens, dootul am gëdd gi nga xam ne moom la diine am. parce que nitu diine buy wax lu ko neex di ko waxee nu ko neex day dem ba mujj ñu désacraliser ko. li may wax nag ay nemmak yu bare laa ci def ci fan yu gàtt yi. dama gis koo xam ne kii nee na mi ngi wax, nee na vidéo bi yàgg la 2015 moom bi muy weddi wala boog bi muy jéggalu mu cay wax naan moodu mooy li dañuy sang xaj, dañuy laab ay doomi tubaab ci ay kër yu màgget lañu dëkk. loolu baat bi wolof di wax fen mooy loolu. kër yu màgget yi moom wérul, ndax ñu ci bare ay appartement la ñu dul, am na ci ñoo xam sax kër la ñu luyee, yàlla may na leen wërsëg wa. kon yooyu kàddu ku ko yëkkati di ko wax sa deru gor, sa nawle, te di nga ne yow waaraatekat nga, da nga war a moytu tuuma ngay wax yooyu kàddu yi ñaaw. ñoom li leen fi jëlee ku nekk xam na ko. yéen kay da ngeen a waroon a wax ci ngóor gi nga xam ni moo ndolloo nit ñi, ndolloo moodu ya, xañ leen liggéey ba tax ñu daw génn réew mi. ñenn ñi jaar ci géej gi des ci, ñu naan barsa wala barsaq. ñooñu ngeen waroon a wax seeni wax. ñooñu ngeen waroon toog ci plateau télévision yi joxor bi leen baaraam ba ñu xam ni situation bii moodu yi jànkonteel fii ba tax ñu daw génn réew mi ñoom la. ngeen ne dañuy sang xaj France, waaye ma ne sang xaj France ñu la ciy fay xaalis bu bare, sang xaj dagan na ci lislaam, dagan ci leneen. su dee dañ la cay fay sa xaalis dana dagan, parce que réew mi ñu nekk sang fi nit sax amul valeur. ku ko weddi demal ci armeel yi, ña fay gas pax ak ña fay sang néew bu ñu leen joxee $2,000 bari na. kon kay boo demee ci réew muñ la mën a jox loo mën a suturlaale sa bopp aayul. nga ne dañuy sang ay liir fii ku fi yéen ñooñu doon wax ci plateau bi, seen mbindaan ya nekk ci seen kër ya néew na ci ku ci fay mbindaanam $2,000 te day laab gune ga, laab gune ya ca kër ga, day sang gune ya, day bare, day fobeere, day nettoyer waañ wa. loolu lépp da ngeen ko koy def loo, te ku ci fay $2,000 yaakaar ne toj nga réew mi. bàyyi leen xaste bi te jàngal nit ñi yiw ak njekk, génne ci seen gémmiñ ñi lu ñu mën a dégg ba su ëllëgee du ngeen taxawaat naan jéggalu dafa am sax ñu mu jekkul ci seen der, waxuma laa nag nit ku ñuy askanale ci diine. da leen wax lu rafet. dégg naa ci koo xam ni kii dañ ko ne asalaamualeykum wa rahmatullah, mu ne aleyna wa aleykum salaam. loolu du nuyub jullit, du fayub jullit ci nuyoo. jullit buñ la ko waxee, yonent bi nee na buñ la nuyoo nuyu bu baax, benn nuyu da ngay nuyoo bu ko gën. boo nee aleyna mooy foqale nga, ndax yow nee na la aleykum ba pare. soo déggee arab wala boo ko déggul da ngay dem laaji ko dégg arab. dégg naa ci koo xam ni kii dafa wax ay waxam ba yàgg daal ne salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barik. loolu mooy lan? loolu mooy lan? salaamun minallahi wa rahmatuhu wa barik fi lu amri la. amul foofu place, amul foofu place.
assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. loolu la jullit di nuyoo moroomum jullitam. leneen luñ la ca tegal nga xam ni moom lañ ca tegal waaye boobu nuyoo du nuyu jullit te boroom xam-xam la askanale boppam. dégg naa ko it mu ne fa wa sallallahu wa sallama wa sallallahu ala sayidina muhammad wa sallim. foofu it fi'lu amri la te foofu du place am. kon mbokk yi waaye jàng du wees li nga xam ne moom la ñuy toog di ko jàkkaarloog nit ñi di leen ko wax bala nu koy génnee nan ko préparé togg ko ba mu ñor ba nga xam ni xëy na manqué doomu aadama du ñàkk léeg-léeg léeg-léeg nga wax gàkk léeg-léeg nga wax sax génnee baat boo xam ni nekkul ci sa xel kooku yëpp manqué doomu aadama la danañ ko jéggale waaye daf ci am nag loo xam ni moom c'est un minimum lu mu tuuti ci nit ki war na ko jàng ba jekk ko. loolu bokk yi mënuñu ko woon a boole bañ a dolli ci waxtaan wi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.